mbokk yi asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna ginnaaw bu leen nuyoo di leen ziar tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté moom mooy Serigne Cissé borom tawféex bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo rek mu wax ak mbokki Sénégal yi Serigne Cissé ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. a'uuzu bi kalimaatillahi taammatin min kulli shaytaanin wa hamatin wa min kulli aynin laamatin. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru yàlla yàggal ko fi lool te wér di ci teg tarixa yëpp Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen ñëpp rek ñoo ngi leen di nuyu di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal Sénégal gi tamit jàmm di ñaan ci mbas mi nga xam ne moom la suñu borom wàcce muy coronavirus yàlla jeexal ko ci jàmm ak salaam ba nit ñi mën a nekk seen yitte delluwaat ci seen bërëbu liggéeykaay maa ngi ñaanal waa diaspora bi ñëpp di ñaanal àddina sépp jàmm di ko sàkk tamit ci ñoom bu baax a baax ñu ñaanal ñu ko ci barke Seexul Xadim waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ginnaaw bi nga nuyoo ba pare ñu dugg si waxtaan bi parce que yaakaar naa ne tey moom waxtaan bi dina ala doome lañ koy wax dinañ waxtaan si côté faj dinañ waxtaan si côté actualité dinañ waxtaan si lu bëree bëri mais balaa ñoo ñëw si côté actualité bi dañ lay laaj si sa côté mënin maanaam si sa côté liggéey li ngay def mooy wàllum ñaan wàllum faj sëñ bi tey jii nii yaakaar naa ne nit ñi chaque jour dañuy naan kañ ngeen di jëmaat seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cissé borom tawféex comme que yaay borom tawféex yi. naan tey jii nii kenn dootu la présenté suñu écran bon tuuti rek nga fàttali ñi nga xamante ni ñu ngi lay soog a seetaan ak yooyu noonu nga wax ni tey jii kan mooy Serigne Cissé ba la ko doon laaj. waaw sëñ Modou daanaka nag duñ gan ci site bii nii ndax xam naa ne site bii suñu site la. ndax xam naa liñ ciy def émission bari na lool xanaa kay leeral ko ñi nga xam ne ay gan lañ ci. dëgg la Serigne Cissé moo ngi juddoo Touba Mbacke dëkk Ndaamaatu ko ni Serigne Modou Bousso Dieng nekk taalibeeb Serigne Touba nekk taalibe bu xeebu lool léppam di Serigne bi di commencé ci sëñ bi di yem ci Serigne bi yàlla xirtal ko ci wàllum ñaan mu ci gëstu di ci def di ci faj aajo jaam ñi lépp rek jël lépp jox ko suñu borom moom mi ko jox. maa ngi nag Dakar jamono jii wante diggante Dakar ak Touba laay nekk semaine bi damay nekk Touba semaine bi ma nekk Dakar fi ma nekk ci Dakar nag yëmbal la ak Ouest Foire maa ngi nekk yëmbal studio bu dee Ouest Foire maa ngi nekk ci booru fédération bi ci station bi sel bi waaw foofu daal laay nekk ci Dakar bu dee Touba nag Ndaamaatu laa féete sama kër muy kër Sëñ Modou Bousso Dieng boo ñëwee ba ci kon Sëñ Modou Bousso Dieng bi rek boo ko laajtee dinañ la ko wax ànd Sëñ Modou daal Sëñ Cissé daal taalibe Serigne Touba daal la. léppam di Serigne bi daal. Serigne Cissé taalibe Serigne Touba yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté parce que nit ñu bëri dañuy naan dem leen ngeen seeti Serigne Cissé parce que lu bëri da koy yaatal si wàllum faj si wàllum lépp loo xamante ni mën na doon. tey jii Serigne Cissé balaa ñoo dugg si côté actualité parce que nee naa la waxtaan bi tey dina yaatu lool dina ala daw me parce que dinañ dugg si actualité dinañ dugg aussi tamit si li nga xamante ne moom ngay nekk di faj ak ñaan yi nga xamante ni da nga koy ñaan. Serigne Cissé tey jii bu ñuy ñëw yaakaar naa ne defoon nañ affiche bi ñu bëri laaj ñu tey jii boo demee Serigne Cissé nañ ko laaj li nga xamante mooy côté faj ak yooyu noonu. ak côté aussi tamit sëy. parce que yaakaar naa ne jigéen ñu bëri dañuy toog ñii bëgg jëkkër wala ñii bëgg seen sëy. ratax wala yooyu noonu Serigne Cissé dañ lay laaj tey jii nii si wàllum sëy ak wàllum relation est-ce que mën nga ñu si expliquer tuuti ak naka nga koy defee. waaw sëñ Modou waaw comme li mu daan wax rek daanaka loolu moom chaque émission ñu wax ko wante comme sagam nit ñi groupe yi ñoo koy faral di laaj lu bëree bëri groupe WhatsApp yi ak groupe yi nga xam ne mooy Instagram ñoom ñoo koy faral di laaj lu bëree bëri. moo tax danañ leen ci tontuwaat. waaw bu dee wàllum tey jii nii diggante góor ak jigéen. moo xam da ngeen di sëy bu dee yow mi nga xam ne dangaa am sa soxna tas wala mu fay dem kër yaayam ak baayam nga bëgg sa soxna ñëwaat boo jokkoo ak ñun am na loo xam ne buñ la ko liggéeyalee jërul sax nga koy woo ni ko ñibbisi moom moo lay woo ne damaa bëgg a ñibbisi. waaw moom moo lay woo ne damaa bëgg a ñibbisi loolu lépp nag xam-xam la bu sa soxna demee wala sa soxna tas lépp rek boo ci jokkoo ak ñun incha allah buñ la ko liggéeyee sa soxna moom dana la woowaat ni la damaa bëgg a ñibbisi. beneen bi ci topp tamit bu dee da ngaa bëgg dama koy wax chaque jour bu dee da ngaa bëgg soxna ay waajuram bañ tamit boo ci déggoo ak ñun rek incha allah am na yoo xam ne buñ la ko defalee boo demee kenn du la gàntu. waaw kenn du la gàntu moom déedéet nga yàgg a dem ñu naa la duñ la ko may
wala kii tëgg la wala kii géer la wala kii nàngam la wala kii fii la bokk wala kii fii la bokk moom boo ci jokkoo ak man ci kàttanu yàlla liñ lay defal buñ la ko defalee boo demee moom amatul lu ne xool waaw rek waaw seen lépp rek dañ koy yàkkamti laa tontu yàkkamti nga wax rek ñu tontu la loolu la ni bëgg te na nga fa daan demee ak ni nga fi daan ñi ngi fi ñëwaate du doon benn ndax boo demee da nga yóbbaale cofeel boo ñëwee rek dañ lay bëgg ca saasa yaatal la seen bopp bëggal la seen bopp ba loo leen wax lu nekk waaw rek baat ak tontu lay nekk. yooyu moom buñ lu ko liggéeyee ci kàttanu yàlla moom moo xam foo amee jabar moo xam tubaab nga bëgg moo xam ku la neex rek bëggal moom ci kàttanu yàlla moom loolu suñu borom dina ci def tawfeex ba nga xam ne tey ji kenn du la gàntal moom ku repp moom du la gàntal beneen bi toog bu dee koo xam ne dafa bëgg tey jii ni jëkkër am na ñu bari nag jigéen ñu bari ñoom rab moo leen xaw a sonal rab nag moo nekk ci seen bopp ñaar deen yàqal lu bare ndax li ma ciy déggante ci ay jigéen bari na lool damaa am borom kër damaa am góor gu may nekk la wante bu demee ba tudd wàllum jëkkër rek loolu suñu borom da koy ci waxati daal wante yooyu yëpp xeet rab la ndax mën naa laa wax ni la moodu dak jigéen ñu bare rab moo leen sonal ñii ngi seen sëy yi rab sonal leen mënuñoo am doom ñii tamit ñoo ngi ci biir kër yi am ay 30 ans 35 ans mënuñoo sëy mënuñoo dégg alxayri rab moo leen fa dëj rab ñim sonal bari na lool li ko war nag solini gàtt yi ak dëkkuwaay yi waral loolu moom tamit da koy waral bu baax a baax wante bu dee 100% la mën naa la ak 85 yi yëpp rab moo leen jàpp ci côté góor ak côté jigéen bu dee jigéen koo xam ne nag dangaa bëgg jëkkër moom boo ci déggoog ñunu bu ko xoolee ba xoolaat ko ba seetal la wax li la nangam moo la tee bu dee côté rab la danaa la rab la ñu ñaanal la ci loolu suñu borom defal la nga am jëkkër bu dee góor bi tamit noonu lañ koy def xool ko bu dee rab moo la tee wala tey jii nii say gàllankoori bopp la dañ lay wax ne nangam ak nangam moo la tee ñu ñaanal la ci loolu wax la ki nga bëgg suñu borom def ñu defal la sëy bi ci kàttanu yàlla waaw wante bu dee sa jabar moom dafa tas wala sa kër rek sa kër tas sa jabar nga takku ko jubóowut ak say waajur jubóowut sa yaay jubóowut sa baay jubóowut say rakk jubóowut say mag boo ci déggoo ñun ci kàtt ñu am loo xam ne buñ ko defee ñoom ñëppay boolewaat waaw ñoom ñëppay boole bëggante te kenn du si man dara képp ku ñëw bëgg a tas kër googu rek moom bu dee yaa ngi cib sëy sab sëy dana tas boo nekkul cib sëy tamit jëkkër dana la jafe waaw te beneen bi ci topp moom dama koy wax chaque jour moom képp koo xam ne yaa ngi bëgg sa borom kër defal luy neexal seen diggante ndax xale yu jigéen ñi koo ci déggante ñaare jëkkër jàmm rek la lay liggéeyloo kon yow mi nga xam da nga am soxna nag da nga am borom kër fexeel sa borom kër nga koy xirtal ci sa bopp waaw loolu daal daa am solo bu baax a baax daal neexal sa yi baax na lool ñu bëri dañuy naan def li nga xamante ne moom mooy sa jëkkër nob la wala sa jëkkër gën la bëgg dafa araam est-ce que mën nga ñoo wax ci loolu noonu tuuti déedéet loolu xaraamul déedéet xaraamut sa borom kër farata xas na am ci seen diggante ba pare góor gi bu demee sax di ñaanlu pour jabaram gën a am ci moom cofeel loolu xaraamut yeneen bi andi na ci ay hadis boo demee tamit di ñaanlu ngir sa jëkkër bëgg la gën laa sopp gën ci am yow cofeel ba du la yemale ak dara loolu xaraamut li xaraam mooy ana yow ana man xamoo fu ma dëkkee gis nga ma benn yoon rek nga dem ne danga may ñaanlu ci wala tey jii nii bëgg nga ma bëgguma la wax nga ma ne dama laa bëgg ngir soxna man la bëgguma la ngir jëkkër nga dem di ñaan loolu xaraam loolu boo ko defee tamit ba détourné xel mi ba mu topp la sëy bu leen ci sëy njaalo la doom ji leen ci am njaalo ndax du coobaree boppam waaye li nga xam ne farata am na ci ba pare boo ci ñaan loolu moom tiyaaba laa lay wax sax ni la mooy gën a yokk wante xaraam moom amu fa moom waaw yaakaar naa ne li nga wax foofu noonu leer na nañ ñi nga xamante ni doon nañ ko laaj lu bëree bëri yaakaar naa ne sëñ Cissé jot na see leeral lu bëree bëri képp koo xam tamit bëgg nga loolu mën nga ko woo si numéro boobu di daw nekk si ban écran bi sëñ Cissé dañuy ñëwaat tuuti maanaam si wàllum feebar yu bëri parce que tey jii ni dëkk bi boo xool fu mu toll mbas yi bëri na feebar yu bëri na tey jii sëñ Cissé ba xam nga wax ñu tuuti ba xam sëñ Cissé dafay seet wax ak tamit sëñ Cissé ba xam tey jii nii nit ku feebar nekk ak fu mu mënti doon si àdduna bi bu la woowee ba xam di nga ko mën a saafara. waaw Modou bu dee dangaa nekk bitim réew ak foo mën a nekk ci àddina si rek boo ñu woowee buñ déggoo yow dañ lay seetal ndax man bala maa liggéey nii dama koy seetal ba pare donte bu ma xamee moom boo xamee soxla si sax man dama naa ko damay seet ba pare ndax docteur bi fekk seetu la du mën a xool feebar bi lan moo koy calmé ak kañ la commencé dal dëgg la dama lay seetal ba pare nga jox ma sa turu waajuru jigéen ak dëkk bi nga juddoo ak sa tur ak sa sant ma xool ko wax la nangam ak nangam la ñu xool loolu noonu liggéey si
waaw bu dee wàllum seet gi nag foo mën a nekk dama lay seetal buñ ci déggoo dama lay seetal wax la nangam ak nangam bu dee WhatsApp bi la ma woo la ci WhatsApp wax la ko bu dee appel normal ma woo la ci appel normal wax la de nangam ak nangam man noonu laay liggéey. bu dee ko def feebar bi nga wax yàlla moom ab feebaram. moom moo na bind. ndax ñu ñëpp ay doomu aadama la mun ñoo weesu lu dul ay doomu aadama te yàlla moo la gën a xam liy ñëw yàlla moo la gën a xam liy ñëw ndax tamit wax naa ko ba tey ma ne yàlla dafa fiir ci nguuram gi. ñaareel saa boo fexee bay dugg ci ngóoram gi rek dalay placer teg la ne kon lii ñëw suba yàlla moo ko xam wante yàlla tamit may na doomu aadama muy man di gis lu sori wante nag bul ci xuuse bul ci ëppal xam-xam lu am la ndax man ngaa toog ni suba kat dinaa def nangam ak nangam te loolu dana am loolu nag suñ borom moo la ko ma wante nga xuuse ci moo bon ndax boo ci xuusee suñ borom ñaari sëriñ si nga dégg leen ñuy wax nangam wala daal di fiir ji daal di wëlbiti leen bu ko defee ñoom ñu am jël loolu nag xuuse gi moo bon wante bu dee feebar moo ngi fi feebar boo xam moo jaaxal ñëpp di ko sant yàlla nag ndax yàlla daa bëgg ab jullit di sant mu koy dolli nan maase di sant yàlla comme di tuub di sàkki sarax di ñaan yàlla feebar bu jóge fi te ci kàttanu yàlla dafay jóge bu jàllee tamit yeneen feebar ci boppam ñun réew jullit yi war na noo gën a sant yàlla bu baax ndax bu dee corona bi ngeen dégg nee naan Europe la mu fay rey ci ay doomu aadama te déggoo fii li muy rey Europe reyu ko fii kon war na noo santaat yàlla bu baax moom laa doon wax kere man la yàlla bu xeebee sëñ Seex Tijaan si daan na ko wax mu ne yàlla bu xeebee jaam yàlla gi koy Sénégal di jaamu yàlla daanaka day perte te loolu lu wér la ndax boo xoolee dëkk yëpp nga gis réew yëpp nga gis Sénégal li muy jaam yàlla amul benn dëkk bu koy jaam yàlla amul benn réew bu koy jaam yàlla kon nag nan buñ xeeb suñ bopp nan gën a julli ci yàlla tuub toroxlu sàkki sarax loolu daal laay wax bu dee wàllu feebar bi bu jàllee am na yeneen feebar yoo xam ne day ñëwaat waaw am na feebar yoo xam ne bu jàllee nii am na beneen feebar buy ñëwaat ci kàttanu yàlla yooyu nag li tax Modou ñu koy mën a saafaraw muy nan gën a xam ne ñun ay jullit lañ teel a sàkk sarax teel a jóg ci suñ jamono ji gis nga àddina fii ñu toll mujj jamono la nekk lépp li fi ñëw feebar yi fi ñëw lépp waxal nañ ko suñ ginnaaw mag ñu baax ñi wax nañ suñ ginnaaw yeneen yi wax na ko suñ ginnaaw ñëpp wax nañ ko suñ ginnaaw mooy feebar yi nga xam ne fii lañ doon mujj jamono bu jotee lu ne dinañ ko gis feebar bu ne dinañ ko gis lu fu mës a jàll dana fi ñëw jamono yi mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi weesoon feebar yi fi jàllan yëpp dana fi jàllaat balaa mujj jamono kon nag feebar ak doomu aadama yi ñoo ànd ndax yàlla moo bind doomu aadama teg ko di ko tege ay natt ku xëy suba nag wala nga toog weer yàlla tegul ay natt war ngaa xoolaat sa bopp kon nag nan gën a tuub sàkke sa rax ñaan suñu borom jéggal ñu wàccee ñu yërmandeem ndax moom borom yërmande la bu ko defee feebar yi yëpp jógee fi wante feebar corona bi bu jógee am na beneen feebar bu fiy ñëwaat waaw kooku moom maa la ko wax moom léegi tey jii loolu lan mooy saafara bi pour ñu bañ fa yegsi en tant que waaw li ci saafara bi muy ñun ay jullit leen xam nga lan daan xam muy sàkk sarax julli tuubal yàlla yooyu ko fi jële waaye nag ku naa la lii da ko fi jële wala lii da wala saraxal rayal lii wala déedéet da lay tooñ rek nan tuubaat toroxluwaat ñaanaat yàlla bañ ko fee indi wala bu ko fi indee tamit du yàgg dara mujj def wala tey bu ko fi indee tamit dinañ am solution bu ko tourné waaye nag boo xoolee corona bi kenn amul solution bu ko tourné loolu lépp sunu sàggante la rek waaw kon nag nan gën a xam ne ay jullit lan di dox doxinu jullit di def yëfinu jullit waaw yaakaar naa ne li nga fi wax am na solo bu baax a baax koo koy Serigne Cissé borom tawféex yaakaar naa ne ku ko bëgg a jot na nga woote si numéro boobu noonu di nekk si bas écran bi tey jii Serigne Cissé si côté toroxlu boobu noonu si côté nattu bi nga xamante ne yàlla da koy teg jàmm ñi tey jii yaakaar naa ne si loolu rek la ñuy bamtuwaat di dugg si li nga xamante ni moom mooy actualité bi parce que yaakaar naa ne ku la xam la si waxum dëgg ku la xam la si nitu dëgg te des fois da ngay wax li nga xamante ni des fois du ñëwagum sax ndekete loolu bu ñu xoolee ba si biir après da nga koy gis mu am te yi sëñ Cissé ñu xool ñu dugg si côté actualité mooy si côté wàllum Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr coow lu bari na lool ku si nekk yaa ngi wax moo def ak deful moo nangam ak nangam tey jii nga war see wax lu am solo tey jii nii lañ nga ñuy wax si mbir moomoo lee waaw suñ Modou daanaka man li may wax ci côté boobu sax bariwul ndax bu bari danoo jël féetale ma ak Sonko moo tax daanaka lu ma ci wax lu nekk daan naa daa far wala daa nangam ak nangam sax wante comme li ma ciy wax lenn la man ci réew mi laa rek doomi réew mi laa man président boo fi mën a nekk tamit koo mën a nekk rek man maay am ci yow yaakaar rek jox la sama carte
waaw te damay gis ci lu ma doy rek ma jox la sama carte Sonko doomi réew mi la Macky Sall doomi réew mi Adji Sarr doomi réew mi la ñoom ñëpp doomi réew ñoom ñu seq coow lee doomi réew la rawatina ñoom ñaar ñoom. bu dee côté Ousmane Sonko yàlla da ngaa def mu nekk koo xam ni dafa nekk ci biir ay noon yoo xam ni dañ kaa wër. foofu mu nekkee nag du ñaan moo ko fay génne du lenn moom moo ko fay génne. li ko fay génne yàlla kese la. waaw comme nii ñu ko cercale nii ak programme yi nga xam ne boo xoolee ba ca biir a biir moom moo nekk ci digg bi dara mënu ko faa génne lu dul suñu borom. pexe suñu borom kese moom moo ko fa mën a génne ndax li naa pexem yàlla moo raw pexem nit. wante tey jii ni pexem yi nii nit ñi def dafa dem ba ëpp doole yenn nit ñi. kon déjà li ci des yàlla lañ koy bàyyil. li may gën a wax Sonko daal di ko wax ne ko mu gën a teey te xam ni ndaw bu dee da nga ñaan yàlla nekk ndawul ëllëg. yu bare waruñu la ci di ci gis wala waruñu la ci di ci dégg ndax am yoo xam ne day dem ba des sa image bu ëllëgee boo fi nekkan sax danañ la wax ne la nangam ak nangam lii defal nga ko wala nangam ak nangam def na. beneen bi toog xuma Adji Sarr yaa def xuma defoo wante tuumaal baaxul. nit gor faatu na ci tuuma. gor xaru na ci tuuma. gor bàyyi na ay mbokkam ay këram ak njabootam ci tuuma. te tuuma baaxul tuuma ku ko def nit ki boo dee sawara nga jëm. bu dee dëgg la bu dul dëgg nag ah nit ñee bàkkaar. Sonko tamit lii ñu ko wax bu dee dëgg la. massage boobu mu dem loolu dafa xaraam ku dul sa soxna warul laa tiim balay massage di laal sa digg ginnaaw di la diw ay kii ak yooyu loolu dafa xaraam. maa ngi koy dégg mu wax ci imam bu wante imam boobu sax dafa juum. ndax loolu day salteel suñu diine ji trop. wante Sonko bu dee loolu moom moo ko def tamit juum na wante beneen bi ci topp man dama koy jàpp ne mbirum cat la rek ndax ku amul gàllankoor da ngay xoolaat sa bopp xam ne yow mi yàlla bëggu la te gis naan tamit façon lu ne mbaar nañ ko ci côté bu ne testé nañ ko ci côté bu ñu kaa jàpp xañ na buñ ko defee lii jàpp ko ci rek damay jàpp ne cat la wante comme sama waxi démb mooy sama waxi tey bu ko fi yàlla bàyyee ak jàmm ah dina yori réew mi de. sëñ Cissé doguma la parce que tey jii bu ma fi mujjee woon jóge boobu lii yëpp amul woon déggoo woon coow mais danga ma waxoon benn wax nga ne ma réew mi dina yëngu. mbaadu lii nga gisoon tey jii est-ce que yow da ngay toog des fois nga gis loo xamante ne war na mën na nekk Sénégal tey jii est-ce que loolu da lay faral di dal. waaw bu dee bu ma nee la réew mi dana yëngu. ba ma la koy wax lii ñëwagul. wante comme lii tamit ci la bokk ak yeneen wante Ousmane Sonko. dana gën li ma koy gisal moom ay tolof tolof gisal naa ko ci kanamaat. waaw ci kanamaat gisal naa ko ci ay tolof tolof. waaw loolu moom maa la ko wax gisal naa ko ay tolof tolof ci kanam. même bu dul tolof tolof yii nii. bu dul tolof tolof yi gisal naa ko yeneen tolof tolof ci kanam.